السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهاب يا رزاق يا ملكي اللي بتوهب لي ورزقني يكون الآن عديقي أجلا عاجلا بربش محمد حتى أكرم من دين الله أركانا يشجعني توا وحمني وقني أدورا وتلبي زمكانا كالسماء والآدي والأحب يا مساكن المسكون أجب صلى الله عليه وسلم أجيب محمد وطيب نفاق فتاة الله وعنك الله المحسن محسن سلام الله سيدنا محمد آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينوى إشارة ñëpp rek wa tawé waxé wa al muqaddim wa al mustaqdim ñëpp ñu leen di xéere xamna modu nuko laaj bu am solo ndax face na interview ko fi nekkut fi am ci mu ngeerum misal la ci jëm ci sarafal yak ndiwa bo mu jibu ci ndiwa lu waxon wa lola mo man na nekk ci ku mel nekk kangam yu mana nek ci ko melne kangam yoyu waye seigne touba lajo nañ ko ci bu fi kenn bu am seigne baye ko fi tagay wa alaykum salam da ngay sax ci da ngay nek ci seigne ba wala da ngay yeslu ci ekran wa alaykum salam seigne bi waxne yeslu ci ko xamantene tebi ko xamantene tundul mo gëna dafa jafé borom pass pass def deug mo ko man waye da nga yeslu ci ko fi ne tey tebu ci ko ga cheikh abdou hab chalaini wax ne tebi wu ci bammel wala di ci tebu neena li tax mu am danse moy jinne man na nek ci wetu bammel ba bo ñewé diko laaj mom bo lay tonto da fekk na du suñu ba kon dal li nga xamné mo gëna leer kon suñu bi tonto ko kon moy ne kon da ngay tebb ci ku fi ne waaw bo sama wa ko